بسم الإله. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi santal yàlla di julloor ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa suñu sëriñ di ko royee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Muridiin di ñaan suñu kàddu gi fekk mboolem jullit yëpp ci jàmm ak tawfeex mboolem xalifa généraux yëpp suñ ko tàmbalee kii suñu bunt ñu sëñ Tuubaa Cheikh Muntaxa mën nañ leen ni boole nañ ci xalifa généraux yëpp bàyyiwuñ ñeseen Kaolack lew na bàyyiwuñ Medina bàyyiwuñ keneen bàyyiwuñ mboolem kilifa diine Sénégal yëpp rek bàyyiwuñ kenn kon ñu leen di bégee bu baax di leen jox seen wàccu waaye di ñaan suñu borom yàggale fi te yàgg seen ginnaaw di santal nag mbokk taal bi yi nga xamante ni ñëwoon nañ ci liggéeyu wàccaayu gàmmu gi naawel ci mbay maag mbuub baag bale baag lépp rek waaw di leen sant bu baax di ñaan ci barke Cheikhul Khadim suñu borom fay ne ndax tey kuy dajale mbooloo la ci jiitu mooy set gi ak sell gi ak wàccaay bi waaw kon loolu lu am solo la ñu ngi sant mbokk taal bi yëpp mboolem daayira yi fasantikoo yëpp ñëwoon jàpp ci liggéey ak mbokk taal bi yi sant nañ leen bu baax te gërëm leen waaw te yàlla yéen ba Cheikhul Khadim def tax di soññewaat rek ci wàccaayu gàmmu gi waaw di ci woo mbokk jur yi mbokk taalibe yëpp di ci wooye dégg nga mbokk yi murit yëpp ñu leen ci woo baax a baax a baax di ñaan dégg nga suñu borom dafa leen jàmm ak tawfeex waaw ba ñu mën a ñëw dégg nga bokk màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nu mu waree ak nu mu gën a màggee ak nu mu gën a kawee waaw di ñaan rek lépp luñ ci def ci yiw yàlla ñu ko yàlla nangul yàlla musuñ ci ay rëcc-rëcc waaw ba ak Cheikh Amadou Bachir ñu ngi ko ñaan yàlla bu baax a baax di woo nag mbokk jullit mbokk taalibe bi yëpp waaw bàyyiwuñ kenn di woo administration bi di woo monsieur le maire Serigne Mboup ci commune bi waaw mu jàpp ci wàccaay bi lépp moom it waaw di soññil mbokk taalibe bi yëpp kenn ku ne xam rek da nga ne li la war da nga maam lu war ci bis da nga yow la war wàccu la waaw kon ñu ci woo ñu bàyyiwuñ kenn góor a jigéen mag ak ndaw di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu